Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman min yawmil ahadi. Mim la ak nun ak alif ak alifat ak laam ak ha ak daal muy bisu dimanche bi ku tedd ki waxe ci nu ne ak boroomam bu ma ko sañul woon kon dama naan fii laa yem du jar jàll di ca tegaat ay cant waaye ku tedd ki moom nu ne la daan sant bisu dimanche bi waxe na ci yàlla nu ne nu nit nu koy nettali jamono bu ne ci saa su ne nee na lu diw yiw ci bis bi jox na ko ko lu diw yiw ci suba gi yeeg ngoon yi baaxe na ko ko li tax ma ciy sadd nag sama woy yi mooy damay bëgg ñi koy tagg bu ñu bàyyi ndax moom nu ne la daan jaamoo boroomam waaye nu ne la daan taggee ab sangam dib soppeem dimanche yi tey ca penku daaru al mooti tàmbali bu barkeel la de waaw fa daarul mooti Touba Chikor yi maa ne woon ci bis bi Sëñ Xaadim docteur te xeer wa ci subak bis bi xeeru jàkka jañu fay naal moom la doon teg ñaan yépp daje na fa gune lañ jël teg jiital ñaanu suufu barab bu ko tedd ki ndax moo fa war a jiitu ñaan yépp ngir barke teg ca ñaanu xalifu bi Sëriñ Muntaxa mi ko tedd ki boole ci coobareem ahlu tuqaa teg ci ñaanu xalifa maam Thierno Cheikh Ibrahima Fati Cheikh Bachir moom Thierno dal di boole yeneen ñaan yépp def ko fa ca barab ba ngir lépp ñépp Touba Chikor yi mooy yaay ja tur wa ku tedd kee ko joxe muy ndey ja cinkoowi la ko pël ya daan wooye wala fi naan cinkóoli di ko wooye ku tedd kee soppi tur wa ni Chikor yi loolu kat moo waral tey Touba Chikor yi incha allah nag ñu fas yéene leen a boole ñu doon ciseau ni goudron jël ay puso di ca gaare lu teppiku mbaa lu xottiku lu di xewal nag dinañ ko wut ñëw sotti ko cant ji daal ñu ngi koy seedeel kilifa gi ndax Sëriñ Muntaxa moom mooy kilifa gi Sëriñ Moustapha Salihu moom ak ñaanam anticipation la jotoon naa ci ñaanam ku fa sa ñaan demul it si yéene dem man samay maam jaara dem ak Sëñ Modou dem ku ne xam na ni ñoom ay pulaar lañu ndax gedee ki tooro moo tax ay pulaar lañu moo tax may pël di tukkulóor doon it wolof ku tedd ki nag teg ma ci yoonu taalif yuy jëm ci moom képp rekk dong moo tax ma koy ñaan toujours di bañ a dong wasalaamu ala man ittabaal huda